asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di nuyu fa ma leen daan nuyuwaat c'est comme toujours avec Barou Mballo tey tamit ñu ñëwaat fii gis ngeen dañ doon doxantu tase fii ak benn boy boo xamante ni fii lañ tase ak moom muy doxantu si guddi gi mais champion maa lay nuyu. maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax. yow noo tudd. maa ngi tudd Mounzo 221. Mounzo 221 nga tudd. waaw maa ngi lay suivre tamit si TikTok bi bu baax a baax. waaw. léegi tey ñu doon dox nii tase fii ak yow tey ñu indi fi avant tout lan moo la fi indi quoi tey. tey man damaa ñëw fii pour doxantu rek. ci guddi gi nii quoi. waaw. damaa wet rek ñëw fii pour doxantu. nga ñëw xool décoration yi fii quoi. mais tey man bu ma génnee benn question bi ma indi woon mooy damay wax si actualité lamb parce que ñëpp gis nañ combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi ko doon xaar mu doxoon si diggante Boy Niang ak Reug Reug ñëpp di ko xaar ñu jékki-jékki dégg ni que Boy Niang déposé na recours. combat bi maanaam mënatul am le 1er janvier quoi avant ñu egg ci loolu moo doonoon sama question tey moo taxoon ma wàcc si terrain bi mais avant tout yow kan mooy sa mbër quoi si lamb ji. kan mooy sama mor man Boy Niang 2 mooy sama mor. kon yow Boy Niang mooy sa mbër. xarit sama mor du sama mor kese. sama deret la. Boy Niang kon yow man actualité bi ma indi kon yow dinaa si mën a wax ak yow quoi comme dégg nga question bi ma indi mooy Boy Niang dafa blessé quoi ñii naan dafa daw lamb ji ñii naan dafa xam ne Reug Reug moo ko mën loolu wax yooyu yow noo koy gisee. avant may dugg si wax ji. nit ñi nañ nangu dëggal quoi. waaw ñu xam ne Boy Niang blessé. Boy Niang dafa blessé. tapalewul Boy Niang du mor biri triché Boy Niang xamul triché. waaw mor nag kuy entraîné mooy blessé. Boy Niang bu toogoon keram entraîné wul du blessé. ñun ñëpp xam nañ ko. waaw mais gars yi nañ dafa parewul parce que 10 jours avant muy déposer médical bi def nañ face to face ca Abidjan moom ak Reug Reug ñi laaj ko ci wàllum blessure bi mu ne dara dalu ko 10 jours après mu déposer recours gars yi ne mu déposer médical gars yi ne dafa ragal. non du question de ragal Reug Reug ragalu ko. sa waay ku bëre ak Modou Lo. non ñeeke bëre ak Tapha Tine matul 5 mois mu bëre ak Balla Gaye 1er janvier 2023 mu ñëwaat bëri ak Modou Lo numéro 2 Modou Lo roi des arènes mu ñu kañ 1er janvier 2024 léegi kooku nan la ragalee Reug Reug. waaw mais ci at yi mujj Reug Reug lu mu mujjee wane nii est-ce que du loolu tamit moo tax sa waay mu ne xaaral ma gën a parewaat parce que pareegu ma ko. non sénégalais yi ñoo war a comprendre dañoo yaakaar ne Reug Reug dafa dem Amérique xawma jël foofu benn ceinture ñu yaakaar ne. loolu est-ce que tiitalu leen ko. non ceinture boobu ak bëre bokkul. xanaa déggoo Boy Niang lu mu wax. Boy Niang borom Pikine bi xanaa déggoo lu mu wax. moom lan la wax. Maalaw Sala la wax Maalaw. xanaa déggoo lu mu wax. Maalaw lan la wax. Maalaw nee na. kii MMA boobu bu nekkoon football la. championnat Angleterre ak championnat Sénégal lu mu sorante. kii MMA ak MMA bu mag mi loolu la sorante MMA boobu nekkul MMA bu mag. yow da nga bëgg a wax ne saa yi li mu jël champion du monde boobu noonu da nga ko bëgg a minimiser. sa waaye minimiser du question de minimiser ça. ceinture boobu nañu xam ne rek ceinture bi Sénégal yëpp moo ko moom mais bu leen di nangu ceinture bi jël na ceinture bi rek moom moo nekk ci kaw kii Boy Niang. mais actuellement performance yi mu jot a wane maanaam fi mu jot a jóge ak li mu fa jot a wane ak li Boy Niang jot a waneegum nii ak ñaari état de forme yi est-ce que tamit man jàppoo li gars yi di wax tamit est-ce que du dëgg. non ku la wax loolu waxul dëgg Boy Niang musul daw lamb. bilaahi Boy Niang musul daw. xam nga ma wax la benn affaire bu dee sens la Boy Niang ak Reug Reug Boy Niang moo ko may sens nit at mënu laa may sens ba pare di la daw loolu mënul nekk. mais def ko may sens wala Reug Reug da koo dab. da koo dab mooy lan bu dee sens la Boy Niang moo ko may sens ñun ñëpp xam nañ ko Boy Niang moo ko may sens. nañ waxtaane dégg rek. waaw Boy Niang moo ko jiitu ci làmb lu Boy Niang def Reug Reug defagu ko mais dernière année yi lu mu wane est-ce que du mérite pour mu bëre ak ñoom Boy Niang. so waaye Reug Reug wanewul fii dara. Reug Reug mais yow koo xamante ni carrière am yëpp benn defet la ci am te defet boobu tamit ñu ñëpp gis na ni mu ko amee quoi ak façon bi mu ko amee. bëriwul. ak li mu def ci lambu simple ak li muy nekk di wane nii ci MMA bi. sa waay loolu yëpp ñaaka kii la kii bëriwul combat yu bëri xam nga Boy Niang moo ko ëpp ay combat ñun ñëpp xam nañ ko. mais nañ waxtaane dégg rek. ñoo xam ne même joueur yi da ngay gis joueur buy blessé mais sénégalais yi ñoo war a comprendre blessé. sénégalais yi ak sénégalais. sénégalais yi ñoo war a comprendre ak blessé nit day blessé wala nit du blessé. waaw non day blessé mais fu mu blessé la gars yi xaarut woon mu blessé foofu parce que lamb ji des
1er janvier ngi nii même bu fekkee ni journée bi day continuer parce que ama neex dina fa bëre ak Thiatou Daouda Fall mais affaire bi journée bi dem ba jege si noonu affaire yi des ay 10 jours 15 12 blessure bi amee foofu quoi loolu tamit. non xam nga ñi wax la wax nañ Boy Niang musul daw bëre. Boy Niang ku xam Boy Niang xam ne. Boy Niang est-ce que du Reug Reug. yow est-ce que xam nga Boy Niang yow. non Boy Niang xam naa ko. xam nga ko bu baax a baax. non xam maa ko suivre naa ko. Boy Niang da nga koy gis nga gis Reug Reug mu daw Reug Reug xaw ma Reug Reug tur bi sax mënu ma ko. mais est-ce que mais mun na nekk tam dafa parewul parce que xam nga boo parewul mun ngaa def reculer est-ce que du ñàkk a pare moo waral mu def reculer. ñàkk a pare si blessure bi la boo dafa blessé. dafa blessé mooy ñàkk a pare bi loolu la dafa blessé. te kenn du wax fii ay waxu booy. waaw ñun deret Pikine bi mooy daw suñu yaram na leer rek. waaw léegi yow Pikine Boy Niang rek nga fa am comme mbër wala mbëru Pikine yëpp ngay topp wala yow Boy Niang man kuy topp Pikine dama lay topp. waaw du Boy Niang kese mais Boy Niang moo tax may topp kuy topp Pikine. waaw baax na kooku mooy Mounzo 221 léegi ma bàyyi la nga jàllale sa kàddu gu mujj ñu daal di tëj quoi parce que dañuy jàllal xoolaat yeneen gars yi. non du ma jàllale benn kàddu yéen bàyyi leen seen dóol yi. booy bi dafa blessé. bàyyi leen seen dóol yi seen commentaire yi xaw ma li ngeen di laak nii. Boy Niang dafa blessé. saa yi am naa fan si Reug Reug la bëgg a tiital quoi mais Boy Niang daal ñii nee nañ dafa daw lamb ji ñii nee nañ dafa blessé parce que musul yàq lamb et puis ak nu mu munti def ak nu mu munti mel quoi ñu ngi koy ñaanal mu wér ak jàmm lamb ji ñu jàppaat date bi ñu ngi xaaraat parce que combat bu nar a neex la en tout cas gars yi